بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك غروب سيرة يرنتي صلى الله عليه وسلم سن بوك سن خالد محمد البصيري ñëwaat nañu ci nettali jaar jaaru ki nga xam ne mooy suñu sang suñu yonent suñu njiit muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ñu yemoon nag ci bi nga xamee ni mi ngi préparé pour gàddaay guddi gi nga xam ne ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ko na nga génn nga gàddaay guddi googu mu tasanteeg waa Quraysh dem ba sonn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem ba tàyyi ci nag daañu tey moom nañ ko faagaagal rey ko rek mu dee benn niñ koy reyee nag mooy dañuy jël giir gu nekk ñu jël ci kenn koo xam ni ku waxambaane bu kàttanu boo xam ni maanaam ñoom buñ ko dóorandoo ñoom ñëpp dóoru kenn nit donc nga xam ni foofa lay deewe benn nga xam ne duñ mën a ak giir yëpp foofa la ko yàlla ni ko di guddi googu ci ngay gàddaay nga xam ni kon moom yëgante wuñu moo tax yàlla daan ni wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu xayrul makirin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yëgul ni tey jii kat lañ koy lañ wax pour faagaagal ko ñoom tamit yëguñu tey jii la war a génn pour dem foofa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Ali tey li des ci guddi gi na nga ko tëdd sama kaw lal sama mbàjj nga sàngoo ko ma wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo yar Ali ci biir këram Ali bi mu nekkee xale bu ndaw la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar ci biir këram booba Abu Talib dafa nekkoon koo xam ni ku pauvre léegi nag maanaam mu wax ak Abbas jël am ñum jël ci doom Abi Talib yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël Ali booba nag Abu Talib daal di d'accord daal di man bu ngeen ma bàyyeeg Talib daal na nekk ak man des na yéen a xam ci la jël Ali nag mu ne Ali tey na nga fanaan sama kawlal ci nga sàngu sàmbaj bul ti dara amul lenn loo xam ne lu lay lor la bul sax jéematin Ali nag loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moo dalal xelam ba maanaam mu tëdd palaasu maanaam gis nga ni mu joxe boppam ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu maanaam mu daal di dàkkorante Abubakar ni ko dinaa la fekk sa kër jël la ñu dem fekk nag booba ñoom am na xam nga nag xamuñu yoonu Madina fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul fan muy Madina Abubakar xamul fuy Madina ñu daal di jël benn waaye bu naan Abdullahi ibnu Urayqit moom moo leen war a yóbbu moo leen war a teg ci yoon yóbbu leen ba Madina wante niñ koy defee mooy dañuy jaar weneen yoon woo xam du yoon wu Quraysh xam wante nag nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne foofu bi nga xamee ni dem nañ ba guddi gi xaaj maanaam ba njël di bëgg a jot nga xam ni waa Quraysh la ñu waxoon def nañ ko mooy ni giir gu nekk jël nañ ci ab waxambaane muy gàddu jaaseem daal di ñëw ñu dajaloo ci buntu néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ñi ngi xaar suba teel jot rek ba ñu songandoo ko foofee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy génn yàlla daal di nelawloo ñooñu yàlla daal di sànni ci seen kaw nelaw ñu commencé nelaw ñoom ñëpp bi mbii nelaw nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy génn mu ne Ali boo yeewoo suba ndénkaan yi nga xam ne ñoom la ma Quraysh doon dénk kenn ku ci nekk jox ko seen ndénkaan ni ko kii Muhammad la ko jox kii Muhammad la ko jox kii moom nga dénkoon jox ko wante li yéeme foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi koy fexeel di ko bëgg a rey ñoom ñooy ñi ko doon dénk alam maanaam nan ngay waxee ni kii kat kii kat njabarkat la kii kat du waxkatu dëgg kii kat waykat la kii buxaaba la maanaam façon xas bu ne nga xas ko kii ba pare booy dénk doo wóolu kenn ku dul moom nga ñëw dénk ko sa alal nan ngay waxee ni kii fenkat la ba pare di ko dénk sa alal nga xam ne ñoom wax ji wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam tuuma yi ñu koy teg
ñoom seen bopp gëmuñu ko xam nañu du amul moo tax yàlla ni ko qad na'lamu innahu la yaxzunuka alladi yaquluun fa innahum laa yukadibuunak am na benn riwaas fa innahum laa yukadibuunak walakin az-zaalimina bi ayaati llahi yajhaduun ñoom maanaam ñoom weddi wuñ la maanaam ñoom weddi wuñu la xam na ni yow yaay Muhammad mi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam loo wax mu dëgg la wante seenuk rëy alquran ji la ñuy weddi ak rëy gin rëy alquran ji la ñuy weddi foofa nag mu jox Ali yooyu yëpp kenn ku ci nekk li nga moom mu ne ko bu subaa na nga ko jox waa Màkka daal di génn foo fekk nag ñoom ña ngay nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël suuf di ko suy seen bopp yi di jàng naan wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun yàlla def naan seen kanam yi def naa ci barrage seen gannaaw ma def ci barrage ba pare ma muur leen ba mënuñoo gis dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jëm ndànk jaar ci seen biir ñuy nelaw mu xëpp leen suuf dem yoonam dem kër Abi Bakar ni ko génnal ñu dem fekk Abu Bakar moom ma ngi toogoon di xaar ci lëndëm gi ci guddi gi la ñu jëm wante nag jëmuñu place bi nga xam ni mooy place maanaam jëmuñu yoon wi nga xam ni mooy yoonu Madina bi nga xam maanaam yoonu Madina bi mi ngi mel ne tey jii nga jóge Tëngéej jëm Thiès nga jóge jëm ñaajo jëm Thiès ñu xam ni Thiès nga jëm boo jaaree yoonu Thiès dañ naan kii yoonu Thiès nga jëm nga jàdd mel la ku jëm Mbuur yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jëm boori Yaman moo tax xaaru Sawri maanaam xaaru Sawri boobu xunt moomu mu duggoon xunt ci yoonu Yaman la bokk ci yoonu Yaman la nekk te léegi ñoom loolu xel la beneen bi mooy même bu ñu jëlee yoonu Yaman bi na am xunt boo xam ni dinañ fa am ñetti fan ba Quraysh seet wër a wër ba gisuñu ñuy soog a génn noonee nag niñ ko defee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar kese ñoom ñaar ñaareelu moo tax subhaanallah Abu Bakar ñaareel gi mu nekk ñaareel ci suna iyatu Abu Bakar dina feeñ ci siira bi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ni maanaam Abu Bakar moo koy ñaareel bis bu ne moo koy ñaareel Abu Bakar moo ko ñaareel ci gàddaay ga Abu Bakar moo ko ñaareel ca julli ga maanaam ba mu dee ba mënatu la jiit Aboubacar moo ko ñaareel Aboubacar moo ko ñaareel ca xilaafa ga Aboubacar moo ko ñaareel ca fañ ko denc Aboubacar moo ko ñaareel ca bañu laaje ba Omar di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yonent bi tontu ca sulh Hudaybiya ba mu demee ci Aboubacar noonu la ko tonte Aboubacar moo ko ñaareel ca la Xadija waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee am na ku ko wax benn xaritam bu ko wax ci Màkka na ko Xadija waxoon ni ko wallahi laa yuxzika allahu abadan innaka la tasilu rahim wa taqri dayf wa tuksibu almaadum wa tuinu ala nawaib alxaq noo nii la ko xaritam boobu wax maanaam ñaareelu Aboubacar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fees fépp nga xam ni moo tax Ali radiyallahu anhu bi Omar génne àddina dafa ñëw ci Omar ni ko yàlla na la yàlla booleeg sa ñaari xarit ya yàgg naa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ñëw naa man ak Aboubacar ak Ali ak Omar dugg naa man ak Aboubacar ak Omar toog naa man ak Aboubacar maanaam man Aboubacar la ci teg daani ak Ali te képp koo xam ne gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy dem nga gis mu am kum àndal boo demee ba jukka mu àndal Aboubacar lay doon kon ñaareelu Aboubacar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bari ba ñaareel boobu yàlla wax ko daan ni saani isnayni léegi loo bëggati yàlla wax na ko daan ni saani isnayni Aboubacar moom mooy ñaareel bis mu nekk bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee àjjana ci xeet wi Aboubacar moo ci topp gannaaw yonent yi Aboubacar moo ci topp ki gën ci xeet bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar ci topp kon Aboubacar ànd ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu dem ba ci xaaru Sawri foofu xaaru Sawri boori Yaman la yaa ci yoonu Yaman la ñu dugg foofee nag maanaam xam nga subhanallah léegi
comme dem nañ léegi ñooñee doon toog di ñooñee nekkoon ca buntu néegu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xaar di nelaw ba benn waaye romb leen fa ni leen yee leen ni leen yéen lan lu ngeen def ni lu ngeen xaar ñu ne ko Muhammad lañuy xaar mu ni leen kon perte ngeen de yéen day perte ngeen sooy ngeen ñu ne ko mun leen Muhammad romb na leen di dem sotti na seen kaw bopp yi sax suuf ñu xool ñoom ñëpp gis seen kaw bopp yi suuf ñu daal di xool dugg xool gis ku sangu ñu ne non mi ngi fi ki kay Muhammad kay moom demul mi ngi nii di nelaw ñu dem ba bi suba jotee bi bët demee ba set wecc ñu dugg xool fiq mbàjj muy Ali ñu ni ko yow ana Muhammad Ali man lu ma ci xam maa ngi doon nelaw di fekk kuy nelaw nga ne ana diw kooku yéen kay laay ana diw man mi doon nelaw foofee nag la ñu sooyee ñu ñëpp dem seen yoon Quraysh nag daal di mer nag maanaam dem gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem rëcc gi mu leen rëcc vraiment mu metti leen metti bu métti maanaam wax dëgg yàlla loolu ak sooy gi ñu sooy yaa ngi dégg léegi nag fu ne nag ña ngi fay wër Muhammad anamu fekk booba nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar ña nga ca biir xuntuma léegi nag Abdullah ibnu Abi Bakar Aboubacar am na ku na doom bu na Abdullahi moom mooy ñëw ci guddi gi fanaan ak ñoom bu fanaan ak ñoom indil leen xibaaru waa Màkka ci lëndëm gi bu fajar jotee mu daal di maanaam laata muy suba gi di leer mu demaat Màkka ànd ak waa Màkka yow waa Màkka moo tax Aïcha nee na Abdullahi dafa nekkoon benn waxambaane boo xam ne waxambaane maanaam bu am xel bu yeewu daf daan dugg ci guddi gi la daan ñëw bu ñëwee fanaan fa lépp loo xam ni dégg na ko ci Quraysh ñu koy waxtaana ci Muhammad mi ngi fii mi ngi place sàngam suba fee la ngi dem seet ko wala fii lu mën a am ak lu ñuy pexe seen pexe yëpp Abdullah ibn Abubakar day topp guddi gi nànk dem ba ca xuntuma dugg fanaan fa daan leen lii moo xew ak lii wax leen li xew yëpp bu fajar jotee laata muy bët set mu gaaw ñëw Màkka daal di xëyeeg waa Màkka mel ne ku fanaanoon ci Màkka bu ko defee fekk waa Màkka ñi ngi wër gu métti ñi ngi wër bu baax a baax léegi am benn waay bu naan Amir ibnu Fuhayra moom jaamu Abubakar la daf ko daan sàmmal léegi moom day jël jur gi day jël jur gi di ko sàmm bu koy sàmm nag fi Abdullah ibnu Abubakar doon jaar di dem xam nga Quraysh dañoo am ñoo xam ni ay toppikat tànk lañ te loolu lañ ciy bañ léegi da cay jaarale jur ga bu ko defee jur gi bu jaaree fi Abdullah ibnu Abubakar doon jaar dañuy gis ni duñ gis dara kuy sàmm jur la rek kuy sàmm xaram bu ko defee moom ci guddi gi moom it lay dem jox leen di leen jox meew ci juróom gi muy sàmm noonee nag Abu Jahli moom li mu njëkk a def dafa jubali kër Aboubacar ndax daa ni comme Muhammad néew fi Aboubacar xoola gis nga kër Aboubacar la jëmul kër keneen ba mu demee ba mu ñëwee ci kër Aboubacar mu fekk fa ndaxte Ali waxu leen dara Ali laaj nañ ko lor nañ ko lu ne def nañ ko Ali waxu leen dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon léegi xamuñu fan la Muhammad jaar fu mu jëm ba mu ñëwee kër Aboubacar daal di fëgg ba mu fëggee Asma daal di génn Asma doomu Aboubacar Asma moom ak Aïcha mooy magu Aïcha ñoo bokk baay Aboubacar ba ñëwee Asma du génn mënu ko am sa papa moom ko sama papa xaw ma ne gis ma ko ci saa si Abu Jahl daal di mer daal di pes Asma pes ko ba jaaroo nopp bi wadd te xam nga dóor jigéen ci maanaam ayib la woon dóor jigéen du woon gàcce la ci naar yi gàcce la ci arab yi booba léegi nag foofa waaye dóor na ko pare ni ko nag bul wax kenn ni dóor naa la mu ne ko amma haadihi faktumiha anni maanaam lii bul ko wax kenn foofa nag
léegi nag comme gis ñu fan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ak Aboubacar ñu ni nag Quraysh daal di joxe daal di teg alal ju duun daal ni képp ku ñu wax fan la Muhammad jaar ñu jox la 100 giléem wala nga wan ñu ko moo xam muy dund wala mu ñàkk dund muy dund ak muy dee yëpp wan leen ñu ni rek Muhammad a ngi nii wan ñu ko donc nga am 100 giléem xam nga nag foofaat nag wax dëgg yàlla maanaam wante nag ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dugg ca xuntuma xuntu moom nag diggante xuntu mi ak Makka daanaka ay 10 kilomètres maanaam 10 kilomètres matu ko daal maanaam wante jege na ko bi ñuy dugg ndaxte xuntu la moo xam ni maanaam dafa bari ay pax xuntu la xam nga xuntu moom dara du ci set lu jaxasoo fay nekk rek foofa nag Aboubacar daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ma jëkk a dugg bàyyil yow taxawal Aboubacar dem bale xuntu mi daal di bàyyil ma jëkk a dugg bu amee luy lor man na ma lor ba pare man bu dee luy màtt na ma màtt bu dee luy lekket na ma lekk rek yow rasulullah taxaw xaaral yow bul dugg mu dugg Aboubacar daal dugg defar xuntu mi daat koy bale bam set wecc mu jël benn morsa mu gis ni am na benn ay pax ñetti pax yu fa nekk ay paxu jaan te wala fi di ko wax tëlfa ay paxu jaan mu jël morso bi mu yoroon saañ ko ci pax bi léegi mu des ñaari pax mu jël ñaari baaraamam dugal ci ñaari baaraami tànkam saañ ko ci pax bi daan yaa rasulallah léegi dugg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dugg si Aboubacar daal di tàllal tànkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ci teg boppam di nelaw ndaxte sonn na booba wante foofa laaj day ñëw fii Aboubacar dafa ne yonent bi tegal sa bopp ci sama kaw yonent bi teg boppam ci kawam ñu nelaw lu tax boobaa yonent bi néew ko déedéet man koy bàyyil man tamit ma teg sama bopp ci suuf rek yow nga toog noonu ndaxte mënoo teg sa ñaari baaraam di leen dugal ci biir pax mi ba pare ma ci yokk di teg sama bopp sa kaw tànk loolu daal moom lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu ndaxte man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boppam mu teg ko nit donc barke boobu daf ko yéene Aboubacar kum doon moomu tamit maanaam Aboubacar foofu darajaam la bu yëkkati ko jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boppam bu tedd boobu mu teg ko Aboubacar kooku yaakaar naa ni bu doon Maxtaar Saar la dana daw ba fattu yéen sa teg la sa bopp di nelaw kooku kenn mënu cee jot kon loolu daf ko yéene Aboubacar yéen sa salaam di nelaw ci kaw Aboubacar maam di nelaw ci kaw teg boppam ci kaw Aboubacar ci kaw tànkam muy nelaw Aboubacar jël ñaari baaraamam dugal ci biir pax mi foofee ñu jëkk ba yàgg mu am jaan ju mat Aboubacar jaan ju mat maanaam baaraamu Aboubacar ndaxte dafa jël baaraam dugal ci biir pax mi jaan ji matt ko foofu nag Aboubacar xoola rocciwul baaraamam deful dara yëngatuwul ndaxte yentu sasal moo ko teg boppam te dafay nelaw yënguwul ndaxte buggul koo yee wante mi ngi souffrir bu méttee souffrir bu métti lool yënguwul ndaxte day bañ bu yëngoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yeewu wante souffrir bi dem ba def ko aw ñaq mu dem ba ci bët yi di génnee rangooñ loolu du jooy de bët yi di génnee rangooñ ndax mettit rangooñ yi bari ba toq ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yeewu daan Abubakar lan la mu ne ko dañ ma benn xam naa ni ab jaanama matt nii rek wante loolu de amul ki foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tëfli ci tànk bi ci saa si mu sedd mu mel ne dara musu ko maat foofu nag am na nit ñoo xam dañ naan yonent bi dafa jël morso
dal koy jox ni ko morso bi feeg yaa ngi ko ci takk feeg yaa ngi ko ci dafa jël morsom dafa mu ni dafa dagg ci morsom jox ko ni ko feeg yaa ngi ci yaa ngi koy takk maanaam dangar ji du la ma si sonal maanaam lu am dangar wax jooju teguwul fenn wax jooju teguwul fenn loolu sax bokkaay la ñu ne Aboubacar morso boobu daa nekkoon ak moom nekk ak moom de heure bu ko tegee ci tànk bi rek du am métit heure bu ko tegee ci tànkam du am métit ndax yonent moo ko joxoon benn bis nag ñu ni benn bis Aboubacar kër soxnaam sam demoon soxnaam sa ndaw sax foofee mu dem mu fàtte morso bi ci këram gu mag gi ba mu demee feebar fa la ko dale ba maanaam loolee dangar ga moo ñëwaat ba ni mu feebare ba ni mu génne àddina wax jooju dañ koy jël sànni ko ca mbalit ma dara amu ci ndaxte morso nga jël ko di mu nekk sa ngànnaay te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëflitam kese ba mu ko tëflee ci tànkam ci la sedd guy jeex na kon morso boobu am nag ñu bare nga koy wax wante amul léegi foofa nag ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe téeméeri giléem ci ku indi Muhammad wala ku ñu tegtal fan la Muhammad nekk bu ko defee léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dal Aboubacar ak li mu ko defal li mu ko ñaanal daan ci jàngi ñaari mbir bu njëkk bi mooy Aboubacar bëgg bi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan mooy toog kan la ñuy teg boppam di ko njegenaayu jàmmatu ko xanaa bu doon kenn dina wëqët ndaxte lu ma la bëgg nag jaan moo mat mën naa cee déedéet Aboubacar te toppatoo loolu ndax bëgg bi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy yem sa sallam barke tëflitam barkeem maanaam barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke ñaanam ndax dafa ñaan tëfli ci rek ci saa si mu daal di wér foofa nag ñu ni Quraysh di seet yonent di leen seet am na ñu seet leen ba maanaam ba taaw ci xunt mi waaye bañ ñëwee am na ñoo xam dañoo wax ni bañ ñëwee ba xool gis ni fii de ñu gis jargoñ moo fa moo jargoñ bu fa lënd jargoñ ak maanaam ak ay nen ñu ne fii dara néewu fi wante jargoñ bi ak nen wi boroom xam-xam ñu ci bari wéraluñ ko amuñu ci càllal gu wér ñu ci bari tamit wéral nañ ko li ci mën a am mooy loolu doonte wérul sax mais loolu baale nañu ñu koy wax ndaxte am na yoo xam ne wérul comme maanaam wérul lool ci siira li ñuy mayee ci siira duñ ko mayee ci leneen maanaam lu mel ne ay atte wala ay digle wala ay tere wala ay xibaar yoo xam ni yonent sallallahu alayhi wasallam moo koy wax loolu bu fekkee ci siira la dinañ ko maye moo tax wàllu nen bi neenoon ak tamit lënt ak jargoñ bi lëntoon kooku duñ ci diingat ku koy indi borom xam-xam ñu bari indi nañ ko Serigne Abbas indi na ko wax na ni hada alxamaamu wa hada al ankabuutu ala xayri lwara nasajat xiinan bi baydaati kon mën nañ ko kiyee noonu ba ñëwee ba xool Aboubacar nee na ya rasulallah man de maa ngi leen gis xoola kenn ci ñoom de bu sëggee tuuti rek dinañu gis ñëw na ba ci suñ tànk ñëw na ba ci buntu xunt bi ñu leen di gis nii kenn ci ñi yéeféer yi bu sëggee dañuy gis foofu na la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya aba bakar ma dannuka fi ithnayni allahu thalithuhuma ma dannuka loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàllaa leen ñetteel maanaam lu tax ngay bul tiit ma dannuka fi ithnayni allahu thalithuhuma foofu moom la yàlla di wax ni إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها
wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. aaya bi yàlla mi ngi ko wàccee mi ngi wax ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ni yéen ba ngeen dimbaliwul yonent bi bu ngeen ko dimbaliwul yàlla dimbali na ko keroog ba ko yéeféer yi génnee muy ñaareelu ñaar ñi. yéen sa salam moo doon ñaareelu ñaar rek la woon di moom ak Aboubacar kon léegi yàllaa ngi junj Aboubacar foofu yàlla id yaqulu li saahibihi fekk Aboubacar boobu dafa tiit yéen sa salam ni ko bul tiit yàlla moo ànd ak ñun laa tahzan yàlla ni keroog ba mu waxee àndandoom boobee te mooy Aboubacar nee naa la yonent bi nee na yàlla dafa tuddul baatu Aboubacar rek wante mën nga cee teg loxo ni id yaqulu li saahibihi boobu moom borom xam yëpp jullit ñi kuy jullit d'accord nga ci ni Aboubacar moo tax muy wax wante xoola yàlla ni fa anzala allahu sakinatahu alayhi néewul alayhi maa de lu tax foofu nag la chia daani gis ngeen de xam nga ni Aboubacar de yàlla xam Aboubacar de yàlla faalewu ko yàlla yonentam lay wax moo lay wan ne Aboubacar du ko baax ndaxte yàlla ne fa anzala allahu sakinatahu néewul alayhi ma dafa ni alayhi kon léegi yàlla ma ngay wàccee ak dal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi Aboubacar mu bàyyi ko fële ñun la déedéet ñun yéen chia xanaa xamul li ngeen di wax chiite yi léeg-léeg dañuy wax loo xam ni ña ngay yëkkati Aboubacar te yëguñu ko foofu fa anzala allahu sakinatahu alayhi kooku ca Aboubacar la parce que Aboubacar moom mooy ki soxla sakina Aboubacar moo soxla sakina ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moom mi naan ko laa tahzan yonent mi naan ko moom mi naan bul tiit ki naan bul tiit kay yow fekk na yow am nga sax dal ba pare Aboubacar mi nga xam ne amul dal moo soxla dal la yàlla ni yàlla wàccee ci moom ak dal beneen bi mooy id yaqulu li saahibihi kon léegi ad-damiru yarji'u aadatan ila aqrabi al-madhkur maanaam damir foo ko fekk ñaare dafay dellu ci liñ mujjee tudd maam li ko gën a jege parce que id yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha ma'ana fa anzala allahu sakinatahu alayhi kon léegi ala saahibihi foofu loolu moo gën a loolu la borom xam-xam yi wax kon ñu léegi sakina foofu Aboubacar la wante lu ci mën a am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd gim ànd nag Aboubacar yàlla yéegee na ci Aboubacar yéegee goo xam ni maanaam kenn ku ci nekk loolu nga bëggoon saxaaba yi kenn ku ci ne bëggoon nga ko kon léegi loolu gàddaay ga tegtal na ci ñaareelu Aboubacar nga xam am mooy ñaareelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag biñ nekkee ci xunt mi maanaam ñu am fa ñetti fan yi nag jot na ñu war a dem ndaxte booba dem nañ ba Quraysh xaw nañu maanaam bàyyi tuuti bàyyandi ndaxte maanaam dem nañ ba découragé ni kii da xam naa nuñ ko gisat ñii dem nañ rek ñii da xam naa dem nañu foofa nag bi ñuy préparé waat pour ndaxte foofa la leen Abdullah ibn al-Urayqit maanaam Abdullah ibn al-Urayqit foofa la indee ñaari waruwaay ñaari gileem indi mooy Aboubacar moo ko moom Abdullah ibn al-Urayqit wante xool li am foofu Abdullah ibn al-Urayqit moom ab yéeféer la de du jullit wante dàq Aboubacar wax na ko ni ko ñun dañuy gàddaay wante bis sàngam na nga ñu fekk ca xuntuma indil ñu man ak rasulullah ñu gàddaay bis sàngam fekk ñu maanaam bu amee ñetti fan léegi ña nga fa dugg alxamis ci guddik àjjuma ak ña nga dugg guddik àjjuma génn guddik dimanche kon léegi alxamis ci guddi lan dugg am fa àjjuma am fa samedi xëy dimanche la Abdullah ibn Urayqit indi ñaari waruwaaye ñu war a dem wante Abdullah ibn Urayqit subhanallah xoola waxul waa Quraysh ni leen maanaam Muhammad te xam na ni Muhammad la ñuy seet te xam na ni kii teg nañ ci moom téeméeri giléem wante subhanallah xam nga nit ki mën naa ba ñu nekk julli de wante mu am kóolute wante nag bonoom xam-xam dañ ni daganul ngay sukkandiku ci ab yéeféer lu dul ni bu fekkee da nga koo soxla
wante ñaata nit ñoo fi nekk léegi nga xam ni maanaam ñoo gën a ay jullit lañ mais yéeféer yi ñoo leen gën am na yenn yi xam duñ ay jullit mais xool Abdullah ibn Urayqit ni mu amee kóolute waxul kenn dara newul Muhammad a nga fee ak Abubakar dara dafa noppi rek ba bis boobu mu indi ñaari gileemam indi leen ñu génn dem foofa nag bi ñuy def nag Asma bintu Abubakar moo leen doon defaral seen ay bagages di leen ko takkal bi mu leen di takkal nag ñu dem ba mu ñëwee ba bay takk bagages yi amul nag lu mu ko takkee mu daal di dindi loolu mu daal di dindi takkaayam moom koddaayam loolu muy xam nga naar yi am loo xam ne dañu koy takk seen digg mu dindi ko xaaj ko ñaar benn bi mu takk ko benn bi mu takkal leen ko seen ay bagages moo tax ñu tudde ko zaatu nitaqayni boroom ñaari takkaay yi ñu ni loolu yent sosam ni ko loolu yàlla remplacer na la ko ci takkaay ci àjjana. Buxaari nee na jëlee nañ ci Buxaari xadis boo xam ci Abubakar Siddiq lañ ko jëlee Abubakar nee na guddi gi nga xam ci lan demee maanaam topp guddi gi maanaam bi ñu xëyee rek daal dem bi ñu demee ñu topp guddi gi ñuy dem di dem ba ci maanaam ba tisbaar jot foofa nag tàng na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmmentu na war naa nelaw nee na ñu gis benn doj boo xam ni doj yu foofa fu xaw a wéet daal place bu wéet ñu gis doj boo xam ni place boo xam ne jant bi maanaam jant bi du fa jaar maanaam jant bi ceeñeeru jant bi du fa tàppe maanaam genre ker la noonu nee na ma daal di lal sama laytaay ak laltu ma lal ko ba mu jekk man yaa Rasulullah kaay nga tëdd nelaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tëdd commencé nelaw yonent bi nee na muy nelaw man tëlumaa nelaw mënumaa nelaw ndaxte yoon sax dafay nelaw man ma koy garder li wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que dana am kuy ñëw wala Abubakar moom tëlu la nelaw yoon sax ma ngay nelaw foofu nag Abubakar moom ma ngay seet moom est-ce que kan mooy yëngu ci boor yi yëpp ba muy xool rek mu gis benn xale buy sàmm mu dem fa ni ko mu taseeg moom ni ko yow kan ngay sàmmal jur mu ni ko waa Màkka wala waa Madina maanaam wax na ko benn waa Màkka wala waa Madina rek mu ni ko est-ce que sa jur gi am na meew mu ci nekk meew maanaam meew damaa soxla soow mu ni ko waaw dimbali ma rek mu indil ko benn jur benn ci aw xar mu jigéen mu war foofa nag xar mu jigéen gis na ni ween yi tilim na weenu xar yi wante nag xiif nañ maanaam waa ji xale bi dal koy rattal ci Abubakar daal di indi benn lu mel ne ndab su ndaw a ndaw mu rattal ko ci meew ba mu ko rattalee nag Abubakar jël meew mi ak loolu nga xam ni dañ koy def der lañ koy defaree mu mel ne bidon lu am ndox Abubakar jël loolu dem fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nelaw de mu taxaw noonu rek ndaxte bugg koo yee ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nelawam ba doyal daal di jóg Abubakar daal koy jox ni ko ishrab ya rasulallah daal ni ko naanal yonent bi sallam ne Abubakar nee na yonent bi naan ba ma kontaan maanaam fa shariba hatta raditu am na riwaaya boo xam ne wérul maanaam fa shariba hatta irtawaytu maanaam yonent bi sallam naan ba ma mandi man Abubakar loolu riwaaya boobu gaa wérul wante riwaaya bi wér nga xam ne moom mooy Buxaari mooy bi may wax ni nga xam ne Buxaari moo ko indi ci saxiixam maanaam nee na yow sax naan ba ma kontaan foofa nag Abubakar nee na ma ne yaa Rasulallah est-ce que yaakaar nga ni jotul ñu dem ñu continuer mu ne ko waaw nañ dem foofa ñu toppaat seen aw yoon di dem xam nga wax naa ni Quraysh teg nañu ci ku leen wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri gëlëm kon nag moom ma ngay dem moom ak Abubakar ak Abdullahi ibnu Urayqit moom mi nga xam ne moo leen di wan yoonu Madina foofa
mu am benn waay bu naan Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasham al Madlaji min bani Madlaj ci waa Madlaj la bokk. moom yëg na ni waa Makka teg nañu téeméeri gileem ci ku indi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci waa Quraysh bani Madlaj la bokk. benn bis nee na Suraaqa mooy nettali de Suraaqa mooy nettali maa xam Suraaqa moo ñuy nettali nee na damaa mës a toog ci suñ penc maanaam ñun suñu giir gi suñu penc suñu famille giir ga penc ma toog fa ñuy wax nee na benn waaye daal di ba taxaw suñu wet daal di mën de gis naa am mbooloo ñuy dem mbooloo moomu yaakaar naa Muhammad la de Suraaqa nee na xam naa ni Muhammad la wante bugguma koo dëggal ci kanamu nit ñi bu ma ko dëggalee ci kanamu nit ñi kon dañ ma cay njëkk te bu ma ci njëkkee dañ ko woon waa Quraysh te kon boobaa kon téeméeri giléem yi dama koy ñàkk. Suraaqa nee ma ne ko non ñooñu duñ Muhammad de diw ak diw la xam naa leen fii lañ jógee sama kanam lañ jógee dem xamal kon léegi dafa lëre nit ñi. nee na ci saasi rek Suraaqa foofa nag ci saasi Suraaqa nee na ma daal di yoot ndànk daal di génn ndànk dem sama kër daal di wax sama jaam bi fa nekk ma ni ko génneel ma sama fas wi mu génneel ma sama fas wi ma daal di génnee sama xeej daal di génnee sama leget mu daal def gisaaneem maanaam loolu lay wax moom lay wax al istisqaam bil azlam moom la yàlla wa an tastaqsimu bil azlam maanaam ñoom daan gisaane ci ay leget yoo xam ni ndax daan dem wala duñ dem. Suraaqa foofee la doon gisaane ndax mu dem wala mu bañ a dem mu dem wala mu bañ a dem foofu la Suraaqa nag mu gis ni ba mu gisaane gi mu gis ni bu mu dem loolu nag seen shirk yu doon def seen bokkaal yu doon def la mu defaat mu gis ni bu mu dem te Suraaqa daa bëgg a dem nee na nag ma teggi ndigalu gisaane bi ci boppam dem ndaxte damaa bëgg a dem. Suraaqa nag ci la génne war aw fasam topp yoon wi maanaam yoon wi nga xam ni ci la war a. Suraaqa nee na may dem di dem ba jubleen ma xam ni ñii nag ñooy Muhammad ak nii sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakar nee na may dem ba leen di jub sama fas wi sama ñaari tànku fas daal di suulu ci suuf di suulu ba ci ay oomam ñaari tànk kanam yi suulu ba ci ay oomam xam nga façon moom du ma demet nee na ba ma daanu sax man ma daal di jóg ma ne waat téemaa gisaane waat nee na ma gisaane gi génneel ma ni bul dem lii may wax nii nag gisaane pii may def nii lii may wax nii gisaane bokkaale la wante lii Suraaqa noonu la def maanaam Suraaqa dafay nettali moom après tuub na wante bi mu ci nekkee maanaam li nga xam ne moo xew ca ba muy dabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li xewoon lay wax nee na ma gisaane génneel ma ni bul dem foofa nag ma xam ne rek actuellement nii sama ñaari tànki fas ñaari tànk kanam suulu nañ te fi mu ne nii gis naa ni ñoom ñoo ñii rek ndaxte maanaam kon Muhammad kon am na lu mu àndal kon mbir mi nekkatul loo xam daal déedéet maanaam mbir mi nekkatul lu normalati déedéet kon kii Muhammad am na lu tax Muhammad moo tax ba sama fas ay tànkam suulu mu daal di woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent moom buy dox du gestu Abubakar moo doon gestu man ndeyjoor càmmoñ ndax kuy dab yonent bi wala dara sallallahu alayhi wa sallam foofa nag mu daal leen di woo
daal leen mën ne sécurité laa bëgg fi mu ne nii actuellement damaa bëgg ngeen dimbali ma yéen sa sam daal di ñaan fas yu sulleeku ñaari tànk fas yu sulleeku mu demaat di leen dabiwaat fas yu suuluwaat ndaxte Suraaqa li mu bëgg mooy ay moom téeméeri gileem rek foofa nag Suraaqa gis ni mbir mi nag téeméeri gileem jëratu ko ndaxte ba pare mu gis ñaari tànk fasam fi ñu suuloo mu gis lu mel ne saxaar ab saxaar su jóg jolli mel lu jëm ci asamaan foofa nag Suraaqa nee na ma woo leen daan leen al amaan ne fa naadaytuhum bil amaan foofa nag yéen soxna daal di taxaw maanaam la taxoon ma leen di dab léegi loolu amatul li ma bëgg mooy yéen ngeen dimbali ma rek maanaam daal nañu dimbalante kenn ku nekk jox sa morom ab sécurité rek ñu taxaw foofa nag Suraaqa daal di yéeg fasam léegi fasu daal di sulleeku nag ñaari tànki ñu daal di ñëw mu daal di ñëw ba agsi daana yow Muhammad Quraysh de teg na ci yow téeméeri gileem pour képp ku la indi wala mu wax foo nekk yéen sa daani ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaw léegi daal xam nga nooy def mooy yow li ma lay digal rek mooy bul wax fi nekk ñu noppil mu ne ko waaw wante nag damaa bëgg nga bindal ma ab benn contrat léegi benn téere nga may bindal léegi maanaam benn signature nga may signeel contrat nga may defal léegi buy wane ni bu ëllëgee boo demee ba yëkkati ko ba lislaam dem ba kii bu boobaa nag da nga may bindal loo xam ne nag ab contrat la boo xam ne boobaa da nga ma dimbali maanaam na nga am loo ma jox nang ma dimbali na nga defal samay mbir daal la bëgg a wax nang ma def par exemple ci ñi nga xam ni dañ lay jege wala na nga defal sama mbir ñu koy tudde kitaabu amaan maanaam contrat boo xam ni contrat sécurité pour daal mu defal sura yonte sax ni ko am na riwaay bu mu naan ko téemalaa solal ñaari lami Kisra ibn Hurmuz ci buuri njëkk yooyu foofu nag lañ koy yemale insha allah jotaay bii di ñëw ñu wax Suraaqa nan la mu jéeg loolee nga xam ni moom la doon sàkku ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngat yi ci nekk comme heure bi dab nañu insha allahu rabbi bii di ñëw dinañ ko gën a nettal dinañ ko gën a leeral hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in bu fekkee am na ay laaj ñu dugal ko ci groupe bi assalaamu alaykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin